asalaamualeykum mbokk yi lawoon wonni na lawoon wonni na lawoon wonni na lawoon wonni na mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu jiital ci nuyoo bi suñu kilifa yi waaye di jaajëfal la jeunesse sénégalaise gàcce ngalaama yéen jeunesse sénégalaise ñoo ngi nuyu suñu kilifa yi ñoo ngi nuyu le clergé catholique ak mboolem seen njaboot yi nekk ci biir Sénégal ñoo ngi nuyu le bois sacré ak mboolem seen njaboot yi nekk ci biir Sénégal waaye ñoo ngi nuyu mboolem njabootu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci biir Sénégal muy association islamique yi muy kuréel yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi Sénégal naxante bi fi nekk moo war a jeex le 23 mai fii lañ daje woon wax ni askan wi bëgg ñu lu bon ndax seen ndono lu baax ñu wax ni agenda pro LGBT bi ñuy doxal benn pàcc la benn ci gis bi nga xam dafa am ay nit yu jóg ci àdduna bi am une vision globaliste jàpp ni ñoom ñoo am xam-xam ñoom ñoo am dayo ñoom ñoo am taxawaay ba seen gis-gis yooyu ñëpp dañ koy war a nangu te topp ñu ni leen Sénégal moom du bokk ci loolu Sénégal du ci bokk tey ndax Sénégal bokk ci woon jëm te Sénégal du ci bokk agenda bi ñuy wax nit ñi nañu dégg bu baax ñun agenda la ñuy wax boo xam ne ñoo ngi koy doxal ci turu askanu Sénégal est-ce que xam ngeen ni réew mi lu fi mën di dox est-ce que xam ngeen ni ci seen tur ak sama tur lañ koy def est-ce que xam ngeen ni lépp lu ñuy def ci réew mii dafa mel ni askan wi lañ koy defal itam ndax principe gouvernement du peuple pour le peuple et par le peuple kon ndeke lu ñu fiy def lu mu mën a doon képp ko toog ni sama yoon nekku ci xamoo li xew man yéen gàcce ngalaama la jeunesse sénégalaise particulièrement ak jigéen ñu am jom ñu am ngor ñu am fulla ñuy toog yéen jigéenu Sénégal gàcce ngalaama seen taxawaay rafet na démb seen taxawaay rafet na tey te incha allah seen taxawaay day wéy di rafet yéen xam ngeen ni du ngeen jur ay góor jigéen yéen juru leen góor jigéen ma ni yéen jigéenu Sénégal ëpp leen lool yéen xamu leen am góor jigéen juru leen góor jigéen yaru leen ak góor jigéen kon ñi am xalaat boobu nañ ko delloo fa mu jóge woon ñi am gis-gis boobu nañ ko delloo fa mu jóge woon ma ni ñi am yitte jooju ak yéene jooju nañ ko delloo fa mu jóge woon dañuy wax question de droit mais droit finalement droit mooy lan et puis droit selon qui wala ñun dañoo doon ay nit ñoo xam ni dañuy toog rek pour consommer ay nit toog ca àll ba
ñëw ni ñu daal ak yelleef mooy lii ak yelleef yow mi koy wax am na noo ko gisee noo ko déggee waaye ñun Sénégal it am na nuñ ko gisee am na nuñ ko déggee la France est souvent citée comme étant un pays de liberté te pourtant bu ma fa demoon ni dama bëgg ñaari soxna ñun la tere nañ ma ana man sama àq ak yelleef ana samay droit kon bu ñuy wax ay droits inaliénables de l'homme nañu xam ni ba ñu koy tënk ma ni chers sénégalais chers africains booba boole wuñu si est-ce que da ngeen a fàtte ni 1948 bi ñuy def la déclaration universelle des droits de l'homme booba xaw ma fan de waaye suñu réew yi ñun ñoo ngi ci kilifteefu tubaab boole wuñu ci ndax ba ñuy wax homme nit mën naa doon ku nekk waaye nit ñi ñuul ñi bokkuñu ci kon lan moo waral ñu bëgg ñoo ñëw imposer ñu un agenda boo xam ni ñun bokk ñoom gis-gis boobu léegi monsieur le ministre ñu may jéeg ni ma mais au nom de la diversité culturelle mais kenn ku ci nekk am nga sa démb kenn ku ci nekk am nga sa aada kenn ku ci nekk am nga say valeur mais lan moo waral ñu jàpp ni ñoom seeni xalaat ay xalaat yu universel la seeni valeur yu universel la seen gis-gis bu universel la ci fan la tege réew mii kenn du ko delloo ci buumum jàmm bu am mukk la woon wonni na kon agenda bi nga xam ni ba ngeen seetloo ba ànd sàmm jikko yi jógee ba léegi amul ci Sénégal bii ku ma sa taxaw ni agenda bi amul moom koy ku ñu wax da nga naan ñu sa weeru dëgg yi mbaa sa dàll wu nangam bi waaye kenn ku mën a contester agenda bi amul kon agenda bi existé na waaye bi mu existé it dafa dem ba Sénégal nangu ko di ko doxal depuis 2016 dugal nañ ko sunu constitution est-ce que xam ngeen ni mi ngi ci constitution du Sénégal ma ni mi ngi ci constitution bu Sénégal danaa ko expliquer faram-fàcce ko dafa am benn journaliste laaj ma ni ma non alinéa 3 bu article 319 bu code pénal dafa wax acte contre nature léegi jàpp leen ni acte contre nature bi ñu koy jël ci 1966 bu 12 février 1966 booba acte contre nature góor jigéen ci la bokk waaye bi ñu demee ba 17 mai 1990 ci jotaay boo xam ni ñeent fukki réew ak ñett ñoo ko seq te Sénégal bokkoon na ci ñeent fukki réew ak ñett ñoo wax ni ngóor jigéen bokkatul ci acte contre nature loolu Sénégal bokk na ci ñi ko wax te xam ngeen loolu nan la demee par rapport ak suñu loi bi mi ngi mel ni ñu ni tey jotaay dafa am benn sees moo fi nekk benn toogukaay waaye préfet dana ñëw gouverneur dana ñëw président dana ñëw te benn toogoo fa nekk sous-préfet dana ñëw ndax sous-préfet dana toog lan moo tax du toog kon luy mooy sew bu ñu jàpp ni askan wi dañuy mel mooy loi bi ma wax loi ordinaire loi organique moo ko tiim mooy kilifaam loi organique loi constitutionnelle moo ko tiim ma nga ca kawam te mboole seen loi yooyu yëpp am na lu ñuy wax loi supranationale moo tiim mboolem lu ñu voté ci Sénégal te lii mooy wax ni loi supranationale constitution bu Sénégal dafa wax ni les traités et conventions régulièrement signés et ratifiés ont dès leur publication une autorité supérieure à celle des lois.
kon lu Sénégal dégganteeti ca bitim réew moo tiim loi yi fekkoon ci biir réew mi bu fekkee jaarale ko ci procédure bi te ñañ ko seqal tamit doxal kon loolu moo leen di wax ni li ma njëkkoon a wax ci sama kàddu naxante bi dafa doy dañuy gëmloo ni ñun ñoo moom réew mi waaye moomuñu ko suñu falatee suñuy député ba ñu dem assemblée nationale voté une loi ñu sàkk ab délégation jël ministère de la justice ministère des affaires étrangères la direction des droits de l'homme du Sénégal ay membres ci cabinet bu président de la République ak ñeneen ñoo xam ni danañ bokk ci gouvernement bu ñu demee ba diisoo ak tubaab la ñu xaatim moo tiim li suñuy loi voté woon li suñuy député voté woon kon léegi ana ñun suñu moomeel yéen jeunesse bi laay wax ana suñu moomeel ko kon nekkete ay nax moo nekk ci réew mi te naxaate yooyu dafa war a jeex naxaate yi yamul ci lii mboole seen li ñuy dégg lépp xam nañ ni Sénégal majoritairement ay croyants rek ñoo fi dëkk musulmans et chrétiens mboole seen ñoom ñëpp ñoo bañ lii ñoo bañ lu bon lii waaye xam ngeen Sénégal seetaan mi fi am la jeunesse sénégalaise am ngeen une responsabilité historique ci tinki buum yi nga xam ni lanu njoñe askanu Sénégal mboole seen jullit yi ak catholique yi nekk ci réew mi amul kenn ku ci sa diine nangu ni njaaloo baax amul et pourtant ci turu askanu Sénégal la ñu mayee nii ak li Sénégal di représenté ak li fi nekk ci diine muy jàngu bi muy diine l'islam ñu ni yàlla de nee na njaaloo baaxul bu leen ko jege ñu daal ni kon dañuy jël benn principe ci turu askan képp ku toog fii ci nga bokk ku fi toogul ci nga bokk képp ku am carte d'identité nationale ci nga bokk moo combat bi ñuy mënee nit ñi sax dañ ko xam ma ni ku am carte d'identité nationale ci nga bokk ku am certificat de nationalité ci nga bokk ku am wenn këyit mu lay wane ni Sénégal doomu Sénégal nga ci nga bokk ñuy kon ci turu askanu Sénégal yow yàlla sa ndigal loolu delloo nañ la ko yow yàlla sa ndigal loolu delloo nañu la ko may nañu sañ-sañ jigéen ju ko man ju ko bëgg kaay nga jaay sa bopp ñu defal la këyit wi nga téye te seetaan dong moo tax ñu am ba jigéen ji tey sañ naa dem jaay boppam nangami yoon bis bu nekk bu ko neexee yor kàtt woowu ko askan wi jox mu jaay boppam xam ngeen lu muy neexale askan wi bu at mi deewee bu at mi jeexee bu at mi matee danaan njaaloo naa benn nangam mangam ba x fois kon yoreel naa askanu Sénégal x francs multiplié par x fois yooyu dem versé ko trésor public day fay lépp ko alal jooju kenn ku ne fii ku ci mucc amul danañ ko def ci sénégalais yi fay ci bor delloo ko ci biir sénégalais yi te am na borom xam-xam bu mag bu waxoon ni ku lekk lu xaram def lu xaram ku lekk lu ñu sib def lu ñu sib ku lekk lu dagan def lu dagan ma ni lii bokk na ci caaxaan yi nekk ci réew mii te la jeunesse actuellement est consciente de ces enjeux la jeunesse jóg nañ taxaw tem ku yaakaar ni réew mii naxe ak layam yi dafa nekkoon day wéy ma ni nax ba sa bopp la woon woon ni na la woon woon ni na la woon woon ni na gis ngeen alal jooju bu ñu ko defee ba noppi yamuñu ci xam ngeen ni carte yi dafa aram ñëpp ko xam waaye est-ce que xam ngeen ni am nañ tool boo xam ne ñun Sénégal yëpp ñoo ko bokk te carte lañ koy def la loterie nationale sénégalaise l'honneur appartient à l'ensemble du peuple sénégalais. D'ailleurs, appartient à la nation toute entière.
ña nekk ca bàmmeel yi ci lañ bokk ñii dund tey ci lañ bokk ñii xam ne dañoo ëllëg ci lañ bokk kon gis ngeen galgal bi ñuy def ko ci mu fekk toog yaakaar ni dara xewul te fekk na am na la ko dama ni caaxaan yi ne ci réew ñii dafa doy ginnaaw askan wi ñoo moom tey nañu fexe ba doxal li askan wi bëgg dama ni tey ñun bu ndaje woon fii kenn nit dong taxaw fi du tere li ñu bëgg a wax danañ ko wax parce que c'est consacré par la constitution rawatina ba nga xamante ni kilifa yi ci réew mi yëpp am na rawatina ba nga xamante ni li yokk yaakaar di ko dëgëral te combat boo ko gis xam ni loolu combat boobu ca kanam la jëm muy jigéen ñii ak ndaw ñii. kon ñoom nañ xam ni loterie nationale sénégalaise muy doon loo xam ni. dama ni nax ñi fi nekkoon moom wàññi na LONASE dana dajale ay centaines de millions voire des milliards ak bu nekk ci lu yàlla araamal ñu jël ko delloo ci biir askan wi ñu koy lekk ba noppi ñëpp jàpp ni jàmm rek a xaw ci réew mi bii jàmm yàlla lañ ci yàlla musal xam ngeen dafa am loo xam ne borom xam-xam yi dañ koy wax te mu mën koo tudd alxuraan feddali ko muy ñoom duñu denc di leen xeex ba bu ñu ko mënee ngeen génn ci seen passeport gis ngeen maslaa bi ni mu mujjee maase bi fi ne nit ñi dañuy ragal sax di assumer ñu ay chrétien lañu wala ay jullit au nom de quoi d'une république boo xam ni jëlul en compte ñun suñuy aspiration dégluwuñ ñu te it bàyyiwuñ ñu xel très souvent sax dafay mel ni mépris lañu am ci kanamu askan bi la benn waay waxoon nee na askanu Sénégal comme ay ginaar lañu rek bu élection jógeetee rek da ngay ñëw jël sa dugub suñu réew rek jàpp def la nga bëgg a def daal di dem ci ma ne ko lawoon wàññi na lawoon wàññi na lawoon wàññi na loolu jeex na loolu jeex na fi loolu saye boo ñu xam ni jeex na kon nañu xam ni combat bii dafa am ñaar yu taxaw ci suñu kanam ñi ñuy interpellé ànd sàmm jikko yi xanaa ñoom ci ngóor jigéen rek la ñuy wax ndax xam ngeen ak toogu damaa xamul nu ma koy waxee mu nit ñëpp comprendre waaye nit bu bëggee toog fi muy toogee ak toogukaay du xam ngeen ko du toogukaay xam ngeen ko wennu toogukaay mënta warandoo ñaari mbaam wennu toogukaay mënta warandoo ñaari mbaam lii dafa jar kon faw ñu taxaw ci pour wax leen ak arrêté agenda bi waaye yemuñu ci loolu agenda bi ñu ngi koy dugal ci école bi wane nañ ko fi léegi agenda bi suñu assemblée nationale bokk na ci PGA wax nañ ko fi léegi agenda bi même gouvernement bi décliné ko à travers la SNEC 2 la stratégie nationale pour l'équité et l'égalité des genres seen vision jëm ci 2026 soreetul waaye agenda bi foo wëngatu foo xool da nga koy dégg la waaj a waxoon nag ñun dañuy xaar ba yëpp yu wusin ñun xaaruñu ba wusin ba am ndax xot di ku wala gaa lekk xot di ku wala gaa lekk ñun duñu xaar ba ñuy nekk ci le fait accompli ñu koy constaté comme yii ma fi jëm léegi nii dañuy jóg gàttandu ko ni lii bëgguñu ko ci réew mi kon nañu xam ni yéen askanu Sénégal wàcc ngeen
askanu Sénégal wàcc ngeen ndax li ñu waroon a def lépp def nañu